ñu ngi nuyu mboolem yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw di wax salaamaaleykum wa rahmatullah. di ci jiital nag ñii mu bokkal Serigne Touba te ñu teew fi mi ngi leen di sant di leen gërëm te di leen ñaanal di sant ñii taxawal bis bi muy daayira ak mboolem daayira yi ni ci biir réew mi ak bitim réew waxtu wu ne nee na ñu ngi ci sonn guddi ak bëccëg noppaluwuñ dalluwuñ te ko lépp bëgg lu baax rek a leen ko teg ak sëriñ bi kon nag sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf mi ngi leen di fàttali nag di fàttali boppam lii nu fi dajale te sunu borom tax sunu borom andi nu fi muy jaamu yàlla bu wér gëm ko ragal ko yaakaar ko te doyloo bu nu ko defee suñ tey dana yéwén sunu ëllëg yéwén mais nee na mi ngi leen di ñaanal sunu borom dolli noo dimbale tey ak ëllëg di te del noo musal dolli nu xéewal defal nu jàmm tey ak ëllëg ak jullit yëpp may ko jullit yëpp ak murid yëpp ak bokk yi nee na jërë ngeen jëf na ñëpp tàllal amin amin wa qulna tal amin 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 amin